subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah من الشيطان الرجيم. السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. mbokki téléspectateurs yi ñu ngi leen nuyu di leen ziar di leen dalal ci émission xeex corona. ñu delluwaat tey ci émission boobu noonu ngir waxtaane wàllu taxawaayu diine ci ban taxawaay la diine am ci wàllu xeex bu mel nii wàllu feebar bu mel nii muy coronavirus. ñu ci dalal sunu oustaz Sidi Mouhamed Kounta dëkk Ndiassane di doom ci Serigne Mohamed Bouna Kounta borom xam-xam bu rëy boobu nga xamante ni moom la Alaaji Ibou Sakho waxoon ne tey lislaam ñàkk na bibliothèque bu rëy ci xam-xam ba ak ca màndu ga. oustaz Sidi Mouhamed ñu ngi lay bàyyi nga présenté wu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin nabiyina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man ihtada bi hadihim ila yawmi ddin. rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. kon mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu seen tur ak seen sant di leen ziyaar bu baax a baax. waaw comme ni ko sëñ bi waxee léegi rek seen mbokk Sidi Mouhamed Kounta di jàngalekat fii si Ndiassane de tamit di imam si masjidu Nour fii si Ndiassane moo fas yéene rek tey waxtaan ak yéen si mbir moo xam ni daal lëmbe na jamono muy feebar boobu ñuy wax corona di ñaan yàlla teggil ñu ko liñ ci yàlla yombalal rek si xam-xam ak si dégg-dégg ñu baaxee leen ko incha allah. oustaz ku ne xam na ni daanaka diiney islaam bàyyiwul dara. ku ne xam na ni aussi tamit islam ci ñett lay àttewoo mooy alquran sunna ak analogie mooy qiyaas. ñu lay laaj ba xam diiney islam lan la yan tontu la joxe ci jamono yi nga xamante ne comme feebar yu mel nii dafa am maanaam julliti nan la ñu war a comporté woo wala doomu aadama yi nan la ñu war a comporté woo. jërëjëf. L'islam moo di diina joo xamante ni dafa prévoir lépp bàyyiwul dara mooy di diina joo xam ni daruriyun li kulli zamanin wa makaan maanaam dañuy wax naan sax saalihun li kulli zamanin wa makaan waaye dëgg-dëgg daruriyun maanaam nécessaire la ci jamono bu nekk ak place bu nekk nit ñi mënuñoo dem sans moom moo tax lu nekk rek prévoir na ko. feebar nag nattu bu yàlla di teg doomu aadama yi la càkkeef la rek bu yàlla sàkk dégg nga daal di koy sàkk tamit boo teg ko doomu aadama yi mu nekk loo xamante ni tamit day dox tamit mission am yonent bi alayhi salaatu wasalaam jox nañu ay solution yu bari si yoo xam ne yu mel nii bu amee depuis ay siècle comme tey mu nekk feebaru pêche mu ni bu fekkante ni dafa am taawun dafa feeñ place ci benn dëkk ña nekk ci dëkk ba bu ñu génn ña nga xamante ni tamit nekkuñu ci biir dëkk ba bu ñu fa dem maanaam loolu mooy li ñuy tuddee alxijru saxi di quarantaine nga xam ni lislaam yàgg na koo teg mu teg tamit yeneen solution yu bari deme ni di ñaan yàlla tuub ndax ñaare nattu yi bàkkaar yu bari moo koy waral ñu tuub jëm ci yàlla bàyyi tooña ngi ci suñu biir jàppalante ci suñu biir wàññi bàkkaar yi daal di fàttaliku yàlla bokk na ci solution yi nga xam ni tamit l'islam joxe na ko ci cas yu mel nii bu amee mooy nit ñi tamit di déglu conseils yi ñi nga xam ni seen xam-xam màcc na ci yoon boobu deme ni médecins yi experts yi lu ñu leen wax tamit directive yi ñu leen di jox orientation yi ñu leen di jox tamit ñu déglu ko topp ko ndax yàlla nee na ci alquran fasalu ahla zikri in kuntum la taalamuun te ahlu zikri nag mooy domaine bu ci nekk rek ña ci xam rek ñoo ci ahlu zikri bu dee domaine médecine médecins yi ñoo fay ahlu zikri bu dee économique économistes yi ñoo sa fay ahlu zikri bu dee wàllu commerçant yi ñoo fay ahlu zikri
loolu tamit bokk na solution yi nga xamante ni l'islam jël na ko pour ay mbir yu mel nii bu amee ñu topp conseil ñooñu daal di koy déglu waaye tamit jéem a xool tamit nan la ñuy def ba taqalikoo ak lii maanaam jéem a fagaru faju ci anam bu nekk wàññi jaxasoo bi nit ñi ñu wàññi ko daal di def tout pour rek feebar bi yem fa su ko defee solution yu mel noonu la l'islam teg su ko defee ne lu mel ni bu amee nañu def solution yooyu su ko defee amaat na yàlla muccal ñu ci feebar bu yu mel nii. léegi ndax maanaam ci jamono yonent bi maanaam comme genre feebar yi nii amoon na ba nga xamante ni maanaam indi na ñu tëj jàkka yi. waaw jërëjëf tëj jàkke moom complètement loolu moom musta am ci taarixu islam maanaam ci histoireul islam loolu musul am d'accord nag daan na am léegi-léegi yonent bi alayhi salaatu wassalaam santaane ni julli sàngam ne ko nit ñi jullee seen kër ngant mën naa am taw bu metti wala lëndëm wala yu mel noonu mu woote mu ni Bilaal boo noddee foo ne hayya ala salaa foo ko war a waxe na nga ni ala sallu fi rihaalikum waa waree wax ni kaay leen ci julli gi mooy hayya ala salaa remplacer ko julli leen seeni kër seeni place fa ngeen nekk loolu yu mel noonu waaye nag du loo xamante ni maanaam ngant googu moo koy indi soit taw bu metti wala ngant yu mel noonu wala ñàkk sécurité waaye comme anam bii nga xamante ni nañu jël tëj jàkka yu complètement dépp ci ay fan diir boo xamante ni yàlla rek ko xam loolu moom musta am ci taarixul islaam dëgg sax feebar yu mel ni yàgg naa am ndax taa'un feebaru pees tey la te am na ay yoon yu bari ci misaal rek après yonent bi alayhi salaatu wasalaam amoon na ginnaaw mooy ci jamonoy Umar ibnul Xataab amoon mu ñu di ko taawun amwaas te ñu bëree bëri ci saxaaba yi dee nañ ci ay junni nit saxaaba yu mag yi ay Abu Ubayda Muaz ibnu Jabal ba tax na sax Umar tukki bi mu doon tukki doon dem Sham pour saytu ay mbiri Sham ndax booba tam julliti ñu ngi koy doog a ubbi tasaare fa l'islam dàq romain yi pour mu dem gën a organiser mbir yi gën a tamit defaraat direction bi dafa mujj wàññeeku ndax feebar bu metti la woon te ku ne xam na ni Sham béréb bu yaatu la ndax bu ñu ko doon wax bu njëkk mooy Palestine Liban Jordanie Syrie yooyu yëpp mooy Sham waaye terewul waaye taxul tamit ñu ne dañuy tëj jàkka yi wala dañuy tëj jumaa yi ba feebar bi kii ci gàttal daal loolu moom mosta am moom ci taarixul islam d'accord tamit daan na am léeg-léeg sax ak ay guerre yu métti yu am nga xam ne jàkka yi kenn du fa jullee comme ci misaal jamono yi Yazid ibnu Muawiya bi mu attaqué Médina ci ghazwa ci marakatul Harra mooy après bi ñu reyee Seydina Hussein waa Médina mer révolte bëgg a dàq gouverneur Bani Umayya yi fa nekk ndax jëf ju ñaaw yi nga xam ne def nañ ko waa kër Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu nekk mbir yu métti ba Yazid yafal fa benn armée bu mag mu ñëw yàq fa rey fa nit ñu baree bari ba jëm ba fas yi sax comme ni ñu ko waxee dugg ci biir jàkka Yonent bi deret yu bari tuuru fa ba tax na fan yooyu kenn daawul julli ci jàkka ja ay fan toog nañ fa Saïd ibnul Musayyab sax nee na moom kese moo daan dem ci jàkka ja bu waxtu noddu jotee day dégg mel ni lu ko naan demal ci jàkka ja mais kenn daawul dem waaye loolu bokkut waaye taxul benn fatwa génnut comme ni ñu ko defee fi mu nekk nii daal di nañu arrêté julli ci jàkka ja déedéet waaw kon daal ci gàttal lii moom mësta am moom ci taarixul islam am na nag lu doon am doon gàllankoor julli yi wala sax léegi-léegi aj am na ay problème yu doon am sax ba léegi-léegi aj mën naa bañ a am wala yu demee noonu waaye du doon fatwa boo xamante ni officiellement borom xam-xam yi dañu koy génn waaw kon daal ci gàttal lu mbir mu ndaw mi ngi doog a am daal ci histoire l'islam léegi maanaam comme loolu musul am ci histoire islam te ku ne xam na ni feebar bi jonjante wala dajaloo wala danqaloo ci benn bërëb mooy tax ñu wàllante ko kon bu ñu indiwee bu ñu delloo ci référence su texte yi nga xamante ni islam toujours da koy teg est-ce que maanaam duñ ci am lu ñu mën a sukkandiku pour dogal bi mën a baax. waaw dëgg la ndax comme ni ma ko waxee ci début bi l'islam dafa prévoir lépp nekkul rek mbir mi dañ naan masta am ci jamono yonte bi wala masta am ci histoire kon du jaadu muy am déedéet loolu lu ñu tudde xiyaas da nga tudd ko sànq loolu mooy njëriñam dañ naan mooy ñu seet mbir maanaam ñu saytu mbir yi seet mbir yi nga xam ne texte da see wàcc ndax bu ñu xoolee mbir yi nga xam ne texte da see wàcc muy alquran wala xadis bu wér boo seetee bëriwul
par rapport ak mbir yi nga xam ne teg si wàccu si mais l'islam dafa teg ay xawaid yoo xam ni al amma mooy ay règle générale règle principaux yoo xamante ni dafay ëmb lépp loo xam ni ay jusiyaat yi nga xamante ni war naa am détails yi nga xam ne day am après yooyu yëpp nag il faut day dellu si benn si xawaid yooyu maanaam si principe kii yooyu loolu kon mbir mi bu ñu xoolee si lislaam ñu jàngataat ko bu baax xool qiyaas xool lu ñu tudde maqaasidu shari mooy mbir yi nga xam ni sharia dafa ñëw pour sàmm leen ndax sharia dafa ñëw pour sàmm juróom benn mbir usuli yu ne dañ koy wax juróomi mbir sax mais dëgg-dëgg juróom benn mbir la ndax dañoo boole ñaari mbir yoo xam ne bokkuñu mooy usulu sit mooy juróom benn mbir yooyu mooy lan mooy dafa ñëw pour sàmm diine ñaareel bi sàmm bakkan sàmm bakkanu doomu aadama ñetteel bi ngir sàmm xel ñeenteel bi muy sàmm askan juróomeel bi muy sàmm deru doomu aadama ndax doomu aadama bu deram yàqoo rek daanaka amatul valeur juróom-benneel bi muy sàmm alal juróom-benn mbir yi ñoo gën a fort ci dundu nit boo ko dindee ci dundu nit rek dootul tekketi dara dootul doonati nit yii nag diina ñëw pour sàmm ko lépp loo xam ni nag mën na koo empêcher wala mu yàqu ko wala mu nekk menace ci loolu rek diine day ànd pour ñu sàmm ko wattu ko te feebar bi feebar la boo xamante ne day faagaagal nit dégg nga te nit mooy taxawul diine bu fekkante ne julliti newuñu fi lii lislaam tu taxaw kon du intérêt l'islam di jullit yi di dee wala doomu aadama yi di dee bu boobaa ndax yàlla buy santaane diine santaane julli santaane war santaane diine nit a tax ñun ñoo tax diine buy wàcc pour intérêt doomu aadama la pour njëriñal doomu aadama la pour màggaayu doomu aadama ak teral bi yàlla teral doomu aadama moo tax mu wàcc diine moo tax yàlla santu ko mala yi sant ko keneen waaye doomu aadama moom la yàlla jox mission bi moo tax yonent bu mu yónni si doomu aadama yi nga bokkoo si jinne yi kon doomu aadama boobu lislaam daf koy sàmm kon bu fekkante ni feebar yu mel nii am na nga xamante ni ndax taawun yi daan am bu njëkk la ko daan joxe ak li bokkut ndax li jojanteeg yooyu yu bee noonu yépp mën na koo joxe te ku ne xam na ni dajaloo si jàkka yi di julli juróom wala julli àjjuma mën na indi loolu te wiqaaya xayrun minal ilaaj fegu moo gën faju loolu régal la bu xam ni diina tamit daf ko jël te yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon na wax naan laa yuridu mumarridun ala musaxin nee na borom giléem yi nga xamante ni ay giléemam dañoo feebar bu mu jël ay giléemam di ko dugal ci giléemu koo xamante ni ay giléemam dañoo wér mu doon wax naan firra minal majzumi firaaraka minal asad dawal ngaana comme ni ngay dawe gaynde yonent bi alayhi salaatu wasalaam benn bis am na benn délégation bu ñëw ci moom bu dugg ci lislaam ci fin dundam ba mu ci xamee ne am na ci koo xam dafa yore feebaru ngaana dafa yónnee ci moom ne ko inna qad baaya'naaka farji ñun daa jaayante nañu ak yow jarul ngay egsi dellul fa nga dëkk kon loolu yépp nga xam ni kon diina sa am na loolu kon nga xam ni nag bu fekkante ni nag feebar la boo xam ne li koy joxe mooy lii te loolu tamit mën na nekk ci jumaa yi ak jàkka yi kon lislaam dina maye ñu arrêté julli yi juróom ci jàkka yi ak ci jumaa yi nit ñi defee ko seen kër du arrêté complètement mais arrêté ko ba diir ndax bu boobaa li tax ndax fii mën nañoo sàmm diine sàmm bakkan bu fekkee ne dañoo continuer di julli ci jumaa yi ak jàkka yi bakkan bi mën naa dem te comme que bu ñu arrêté julli yi ci ba diir bakkan bi mën nañ koo sàmm te diine du dem kon lislaam maye na loolu texte yi tamit maye na loolu anam bi ñu koy jëlee nag xanaa mooy anam bi nga xamante ne moo jar a saytu moo jar a wax waaye nag dafa am mbir moo xam tamit dañu cee war a bàyyi xel mu di bu ñu la mayee mbir doo jéggi paa bi ñu la may dem beneen paa maanaam da ngay dem fi ñu la may njëkk bu fekkante ni boo demee ba foofu bu loolu ba njëriñul nga doog a jéggi fenn si misaal bu may joxe mooy ni yàlla lislaam mayee na koo xamante ni dafa nekk ci xiif boo xamante ni day bëgg a dee nga xamante ni médd la gis wala mbaam xuux te bu ko lekkul bu ci lekkul day dee lislaam mayee na kooku lekk ci mbaam xuux boobu wala mu lekk ci médd boobu bu ko wóoree ni sax bu ci lekkul day dee dafay doon farata ci moom parce que sàmm bakkan farata la wala taqtulu anfusakum inna allaha kaana bikum rahima kon gis nga foofu lislaam daganal la loo xam ni dafa araam
parce que ad-daruratu tubihul mahzuraat waaye daganal boo xam ni ba diir rek boo xam ni exception lay doon. kon tamit waaye nag bu fekkante ne exemple nit ki dafa feebar xiif bay bëgg a dee gis mbaam xoox nga xam ni ñëpp jullit yëpp mankoon nañ ni dafa araam mu gis benn yàpp boo xamante ni am na werante ñii ni dafa araam ñii ni dafa dagan comme si misaal yàpp njàppaan am nga xam ne njàppaan mooy renard salab am na werante ci diggante borom xam-xam yi ndax dafa araam wala dafa dagan duñ ko may muy dem ci lu araam di complètement parce que li nga xam ne dafa am werante moo gën a oyof li nga xam ne dafa araam complètement foofu li ma fa bëgg a wax rek dañoo waroon a jël li gën a oyof ci sama gis-gis maanaam waxtu tere julli yi juróom mënoon nañoo comme que cas bi eggagul fenn fi mënoon nañoo di boole di ëllëg ko ñu koy def juróomi julli ci jàkka ji ñu koy def ñetti julli maanaam ñuy boole digg tisbaar ak tàkkusaan di boole timis ak gée parce que l'islam mayee na bu fekkee ne ngànt am na comme taw ak yu demee noonu ñu boole wala nit ki nekk ci tukki te lii ngànt la julli àjjuma ëllëg ñu arrêté ko complètement ñu jël benn nombre boo demee ci ngiru Maalik dinaa la fukki nit ak ñaar ñoo koy taxawal am na ñu ne ñeen fukki nit Abu Hanifa sax nee na ñetti nit mën na koo taxawal kon mën nañoo jël sax wax bi gën a oyof muy ñetti nit mais na jumaa ji taxaw suñu demee ne ba mbir mi nag cas bi gën a critique ñu doog a maanaam jël ni nañu arrêté julli su jàkka yi complètement loolu mooy dernière solution mais bu ñu la mayee dara doo jéggi loolu dem ci leneen lu gën a kii foofu loolu moo fay kii pour leen l'islam daal ci gàttal mayee na lii waaye nag dafa am ay pas yu mu teg pas yooyu nag war nañu koo jéggi dem bi mujj bi sans ñuy ciy dox ndànk-ndànk. léegi maanaam comme wax nga ko ci sa biir wax kon donc bu fekkee ne maanaam julliwuñ ñu àjjuma tëj nañ jàkka yi léegi mbooloo mi nga xamante ni dañoo nekk ci biir jumaa ji te mat fukki nit ak ñaar wala ñu ëpp ko ñoom jumaa day dal seen kaw wala tisbaar dañuy julli. waaw loolu ñooñu jumaa day dal seen kaw parce que jumaa bu fekkante ni waxtu àjjuma bu jotee ñu nekk ci jàkka ja mbooloo mi mat fukki nit ak ñaar te fukki nit ak ñaar sax ijtihaadu fuqahaa yi la rek ñii ni Maalik ni fukki nit ak ñaar Abu Hanifa ni ñetti nit Hanbal ni ñeent fukki nit ñeneen ni mais li nga xam ni moo wér ci sharia mooy na mbooloo am rek na mbooloo am te mbooloo li gën a siiw mooy ñetti nit ci la commencé ci arab am sax yenn fuqahaa yu ni ñaari nit sax mën nañoo taxawal jumaa ndax léegi-léegi mbooloo mën na commencé ñaari nit waaw ci gàttal daal li ñuy tudde mbooloo daal na am rek bu amee jumaa mën na koo taxawal bu nekkee juróomi nit wala ñeenti nit léegi kon fukki nit ak ñaar nekk ci jàkke ja ba àjjuma jot ñu mën a julli ñu bàyyi ko fa daal di julli tisbaar loolu njuumte bu rëy la njuumte la ak ñàkk a dégg fiq dégg nga ndax bisu àjjuma bi jot na fukki nit ak ñaar a fa nekk même bu fekkante ni sax imaam rasmi bi new fa imaam ratib bi new fa mën noonu nañoo jël keleen mu daal di xutba nit ñi daal di julli jumaa loolu moo doon yoon waaye njuumte bu rëy la nag ay nit nekk fa ñu mat jumaa ñu bàyyi ko fa julli tisbaar loolu njuumte la waaw. léegi ku ne xam na julli juma wuute bi mu am ci dëkk bi jëppi bi nga xamante ni président jël na ndogal boobu noonu léegi ñi nga xamante ni jour boobu noonu ajjuma jooju noonu julli nañ juma ak ñi nga xam julliwuñ juma kan la ñuy mën a tegu ni moom moo gën a attewoo attey sharia wala moom lañ jàpp ni moom moo ëpp juma ni ki moroom mi. waaw loolu ñaar ñëpp mën nañoo nekk ci dëgg ñi julli jumaa ak ñi julliwul jumaa bu fekkente ni dëgg moo leen taxoon a jóg bu fekkente ni ki julli jumaa julli bi mu julli jumaa ijtihaadam moo ko yóbbee ci loolu ci sharia ak jël azima ni azima lay jël ndax al azaim dafa am al azaim ak al roxas azaim mooy mbir yi nga xamante ni duñ ci négocier loolu waaw yoo xam dégg nga duñ ci négocier yoo xam ne duñu loolu mooy al azaim mooy loo xam nit ki daf koo war a ngoy fa xuzha bi quwwa jël ko ak doole roxas nag mooy mbir yi nga xamante ni ay yombal la maanaam mën nañ cee négocier wala ay yombal la yoo xamante ni defal nañ ko nit ñi daal nangu na ñu ay tolérance ñu toléré si mais azaim mbir la yoo xam nanguwul tolérance léegi-léegi nag azima bi mën na soppeeku nekk ruxsa ci ay
situation yoo xam ne situation yu metti la comme si misaal bi ma joxe sàng rek araamal bi ñu araamal yàpp mbaam xuux wala araamal bi ñu araamal médd kooku azima la mais léegi-léegi mën a nekk ruxsa si circonstance bu méttee métti nit ki dem ba nga xam ne dafay bëgg a dee waaw kon ki nga xamante ni dafa ni day julli jumaa ngir jël azima jëlul ruxsa ndax xam nga sax ñaare topp roxas yi maanaam roxas yi mooy buñ ko waxee tamit dañ koy firi yu neex yi yombal yi ñaare sax nit ki bu ko dee topp bu baax a baax di koy topp toujours dañuy dem sax ba day jam manduteem waaw fuqaha yi nee nañu topp roxas yi itibaaw roxas yu addi ilal jarh topp roxas yi day ba nga xam nit ki dañuy jam manduteem ndax nit ki bu dee topp roxas yi rek yu neex yi rek day dem ba day ñàkk diina sax ba nga xamante ni dootul amati diina si misaal tey buñ ne si sëy exemple tey boo demee si ngiru Maalik nee na sëy fas-fas bi seede du fa si jumhurul ulama dañ ni seede maanaam ponk la si sëy ngiru Maalik ni seede du si ponk seede ponk la maanaam si du ponk si pas-pas bi maanaam ponk la nag si waaye bu nit ki dee jël jabaram nag foog mu seede léegi nga dem si ngiru Abu Hanifa mu ne la jigéen mën naa maye te jumhur dañ ni jigéen mënta maye matul kilifa léegi yow nga ni comme que Malik du seede pas-pas bi ni kii ne naa bàyyi pas-pas bi comme que Malik seedewul loolu nga jël rox sa boobu léegi Abu Hanifa nee la jigéen mën naa maye boppam nga ni jël rox sa boobu da ngay dem ba nit ki bu boobaa lan lay def bu waa njaaloo lay def waaw moo tax nag itibaa topp roxas yi ba mu ëpp baaxul léegi nag foofu nag bu fekkente ni ki nga xam ne dafa julleem ci istihaad la ko teg maanaam si àdduna jël azim si istihaad la ko teg góorgóorlam ak ni mu déggee mu julli ki nga xam tamit julliwul mu teg ko tamit si istihaad boo xam ni nag si sharia la ko teg dégg nga istihaadu boppam ak dégg-déggam ak dégg nga def effort bi mu def effort pour dégg texte yi moo ko yóbbee si loolu kon ñoo ñaar ñëpp duñu leen balaame ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci bi ghazwatul ahzab jeexee si nga xamante ni mu war a dem ci Banu Qurayza mooy gaa yi nga xam ne dañoo waroon yahud yi nga xam ne dañu ko waroon ci ay ci war yu méttee métti nga xam ne signante woon nag ñoom ak ay accord mooy yahud nekkoon Medina mu war a dem foofu xeex ak ñoom def ni Bilaal yéeneel ni laa yusalliyanna ahadukum al asra illa fi Bani Qurayza bu kenn si yéen julli tàkkusaan loolu si Banu Qurayza gaa ñi dem si yoon bi tàkkusaan dab leen am ñu ni dañuy julli parce que waxtu bi jot na te yàlla nee na xaafizu ala salawaat wa salaatul wusta mu wax tamit inna salaata kaanat al muminin kitaaban mawquta kon julli si waxtu bi kenn du ko négocier ñu ni nañu julli ñi si des neen déedéet du ñu mën a julli parce que yonte bi nee na bu ñu julli tàkkusaan lu dul si Banu Qurayza si Banu Qurayza dégg nga te bu ngeen jullee ute nga fii ute ngeen ak digalu yonte bi ñu ne leen ñi war a julli ne leen yonte bi jubluwu si loolu li mu si jublu mooy nañu gaaw rek yow jubluwu si ni bu ñu waxtu bi dabee bu ñu julli gis nga ko kooku istihaad lañ demee ñu daal di julli ñi si des nangu wu ñëw julli ñu ni parce que du ñu uteeg ndigalal yonte bi ñu demee ba ñuy egg fekk waxtu tàkkusaan bi génn complètement ñu julli ñii ute nañu waxee ndigalal yonte bi si zahir ñu julli ñee tamit ute nañu tamit ndigalal yàlla moo julli wuñ ci waxtu bi mais ku si nekk sa istihaad moo la yóbbu si loolu sa góorgóor ak sa dégg ma mais bi ñu yonte bi ñëwee ba ñu wax ko balaa ma wu si kenn yeddu si kenn ñoom ñëpp la taswib kon gis nga kon ñoo ñaar mën nañu am dëgg mais nag bu fekkente ni nag la leen yóbbee si loolu mooy taassub ay fanatique wala beneen objectif wala wane sa doole wala wane sa sañ-sañ wala wane kuréel bi nga bokk wala yu demee noonu moo yóbbee kooku si julli loolu moom kooku moom amul fenn fu muy amee dëgg nekk noonu ki julliwul tamit bu fekkee li ko yóbbee si loolu mooy topp nguur neexal nguur wala rek yu demee noonu mbir boo xam ne daal amu ci benn lay amu ci benn firnde moo ko yóbbee ci loolu kooku tamit amul benn dëgg waaw kon ci gàttal daal foofu nag cas bi mi ngi nekk ci istihaad nit ki di yéene ak ñàkk yéene bu dee ku ci nekk daal dëgg moo la taxoon a jug ba nga def li nga def kooku foofu mën nga am nga dëgg parce que masala bi masala xilaafiya la te masala xilaafiya mooy masala boo xam dafa am ute masala xilaafiya ku ci topp benn cas duñ la yedd waaw mais corona moo tax mais nit ñi fii ute am na ci parce que am na ñoo xamante ni nee nañu lii permettre lul nit ñi di tëj jàkka yi parce que tegtaloo ni musta am ci jamono yonte bi te feebar yu mel nii amoon na bee taxul ñu tëj jàkka yi te julli azima la ci jàkka yi azima la dégg nga ak yeneen tegtal yu bari dégg nga te même kaaw guerre gi buntu dee la mais terewul dañuy julli dañuy xaaj armée bi ñaari xaaj kon kooku am na fu mu tegtaloo fu dëgër kon kooku bu jullee ngir tegtal yooyu
ak ngir kii boobu waroo ko yedd mais ki nga xam tamit dani corona la feebar la boo xam ne li muy gaawee dafa li muy wàllee dafa gaaw dégg nga te tamit l'islam bokk na ci ay objectif sàmm bakkanu nit dégg nga te tamit am na ay roxas yu bëri yoo xam ne sharia teg na ko parce que yàlla nee na yuridu laahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra yàlla yombal la bëgg ci yéen bëggul ci yéen lu leen di fitnaal te mu ne tamit maa jaala aleykum fi diini min xaraj ak yu demee noonu moo tax mu yóbbee moo ko yóbbee ci ñàkk a julli kooku tamit loolu doo ko ci yedd mais ci gàttal masala bi moo tax masala xilaafiya la masala boo xam ne dafa am ute li am ute nag doo ci yedd kenn ci li mu defee dara teg ko tamit ci ijtihaadam góorgóorloom ak dégg-déggam ak interprétation waaw. léegi est-ce que maanaam bu ñu xoolee comme ni état bi doxalee ba daal di tëj jumaa yi ndax feebar est-ce que état bi yayul këru diine yi. waaw foofu état bi mën na faa jam këru diine yi waaw parce que këru diine yi ñoo ko waroon a njëkk parce que problème bi foofu sax contradiction dafa am parce que état bi xamul diine mbir boo xamante ni dafa jëm ci kaaw boo xam ne kaawu diine la ci ñi mu waroon a njëkk a jóge mooy ñi nga xam ne ñoo ko jàng ñoo ko xam te ñi ko xam ñi ci gën a yell mooy ñi nga xam ni diine lañ fi toogal diine moo leen fi teg ci diine la ñuy dund diine tamit seen lépp tamit ci diine la ñuy wax ni moom la ñuy représenté kon ñooñu ñoo waroon a njëkk waxtaan boole ko seen i borom xam-xam ak borom xam-xam yi nekk ci bi seet ban solution la ñuy jël ci lii mais du ci état bi la waroon a njëkke état bi mën na njëkk tëj ay école tere ay ndaje ay réunion ay yu demee noonu parce que mais domaine diine kooku ñooñu këru diine yi ñoo ko waroon a njëkke parce que foofu état bi jam na leen fa preuve mooy boo demee tey ci réew yi ci réew àdduna bi réew jullit yi foo dem bu fekkante ne cas yu mel ni dafa am état bi day bàyyi boroom xam-xam yu mag yi fa nekk ñu waxtaan xool lan moo ci xalaatu diina dégg nga doog koo jox état bi surtout ko ñu doo ko doog génn benn fatwa daal di kii mais fii dafa mel ni état bi moo jël décision ba pare kër diina yi ànd ci nit ñi topp leen ci kon foofu mën naa ni erreur la moo tax li may wax sànq bu fekkonte ni amaat na mbir mi ci ñi nga xamante ni parce que lañ naan atul xawsa baariha maanaam mbir moo gis rek dañ ko jox ki ko mérito dégg nga maanaam fett bi dégg nga nañ ko jox ki nga xamante ni moo ko defar waaw kon bu amaat na bu fekkonte ni këru diina yi dañ leen a bàyyi ak ñi jàng xam-xam ñu xool amaat na solution bi mënoon naa gën a oyof nekk solution bi ñu jël parce que tamit dañ ne ad-darura xam nga dañ ne ad-daruriyaat tubihul mahzuraat loolu règle la ci usul fiqh maanaam yi araam yi nga xam ne nécessaires yi maanaam day daganal yi nga xamante ni dafa araamoon nécessaires yi mu mbir yi nga xam ne mënul ñàkk dégg nga dafa taxaw te ba mënul ñàkk ndax nécessaire mooy loo xam ne nit mënu ko ñàkk loolu dafay daganal mbir moo xam ne dafa araam waaye tamit am na beneen règle bu ni ad-daruraat tuqaddaru bi qadariha nécessaire yi tamit dañ koy limiter ci limitam du weesu limitam maanaam limite bu gàtt lañ ko jox waaw kon lii nag daruriya la tamit dañ ko war a limiter limite bu gàtt waaw bu fekkente ne am na benn solution bu gën a oyof waruñu ko faa bàyyi di dem jëlal beneen solution bi gën a sori waaw parce que mbiru diine la te liñ ciy maye tamit du loo xamante ni du warul lu yomb moo tax amaat na bu fekkonte ni ñu ko waroon a njëkke ñoo ko njëkke muy këru diine yi te ñoom ñoo waroon a njëkke loolu ak association des imams yi loolu moo waroon mais waruñu woon toog ba état bi di génn kii ñu ciy topp déedéet boroom xam-xam warul doxee noonu waaw boroom xam-xam warul toppee surtout ci wàllu diine moom moo war a jiitu wax ñu topp ko waaw ndax état bi tey ci boppam sax bu fekkonte ni boroom xam-xam yi fi nekk ak kër diine yi fi nekk dañoo mel ni ñu waroon a mel état bi moo leen di topp ba ci sax parce que diina al islaamu diinun wa dawla l'islam diina la ba pare di état l'islam diina la ba pare di état l'islam du kon ci yoon sax dëgg-dëgg bu ñu war nañu waroon a mel ba ci sax mbiru àdduna tëj école yeeg yu demee noonu sax boroom xam-xam yi lañ ciy déglu parce que l'islam lu ne am na ci xalaat bàyyiwul dara kon foofu njuumte am na foofu ci wax dëgg yàlla ci kër kilifa diina yi daal ñoo waroon a solution boobu ñoo ko waroon a njëkk a jël xalaat ci bu baax jox état bi joo ko joxe déclaré pour peuple bi jëfee ko. d'accord islam diinu wa dawla ñu mën cee joxe exemple ñu ne ci taarix ci siratu nabawiya yonent bi mu ñëwee Médine appliqué na fa charia ci juif yi ak ci catholique yi ak ci jullit yi te recours musul am
kenn musul taxaw mu ne ah niñ ma àttee ni du yoon wala nangam sangam aywa léegi maanaam tarixa yi seeni borom bi ñu leen di sos dëgg-dëgg objectif yi lan la woon. waaw loolu moom laaj bu ama am solo la ci laaj yi ëpp solo ci laaj yi ci la bokk li waral lii yëpp muy objectif yi nga xam ni moom la ñu bàyyi maanaam xam nga mbir la ko tax a jóg bu fekkante ni da nga koo bàyyi wala xamatoo ko rek li ngay yàq moo ëpp li ngay defar waaw moo tax mbir mi ci ne mu nekk ku ci nekk surtout ki ko jiite dafa war a xam mbir mi lan moo ko taxoon a jóg ak lan mooy fondement bi ak fan la jóge ak lan mooy objectif am ak lan mooy tamit raayaam ah kon loolu il faut que ñun nit xam ko mbir moom mu teg ko ci yoon ndax mbir moo gis dina am cosaan lan mooy cosaan bi dina am tamit raaya mooy objectif bi lan la hadaf bi lan la waaye tamit dina am tamit wasiila bi nga xam ni moom lay aw pour taxqiq hadafam maanaam mooy taxqiq maanaam pour dëggal pour egg ci hadafam ci fin bi ko tax a jug ci bii bi ko tax a jug mooy yoon bi muy aw ba lan la loolu feeg nit ki xamu ko nekk ci dara wala jiite ci li mu ci yàq moo ëpp li mu ciy defar te dafa mel ni yooyu yëpp ñi jiite kër kilifa diine yi dañ ko fàtte wala boog toppatuñ ko wala mais tarixa yi li taxoon ñu fondé ko ndax tarixa yàgg na lool waaw baan kii boo seetee yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu fi jógee matul ñaar téeméeri at sax tarixa sosu ndax bokk na ci tarixa yi njëkk mooy tarixatul Junayd te bu ñu xoolee Junayd mi ngi gaañu 292 waaw ci la gaañu tarixaam bokk ci tarixa yi nga xam ne tagg nañ leen tegu na ci alquran ak sunna booba tang tasawuf commencé gu la yàqu après nag ci la tasawuf am lu ci dugg mu commencé yàqu mais donte ànd ak loolu yëpp tasawuf bu set bi bu sell bi mi ngi fi dégg nga amoon na ñu doon bu boo tarixa ngir leleen mais terewul tamit amoon na ay tarixa yoo xam tarixa yu sell la yu set la li nga xam li leen taxoon a jug mooy lan mooy dundal lislaam mooy dooleel lislaam mooy loolu nga xamante ni moom la ñuy tuddee ruuxu diine mooy ihsaan nga xam ne mooy moteuru diine te lu nekk da bu ñu ko dee wax ruux bi moo tax wala moteur bi tey jii ruuxu nit bu ñu ko roccee nit ki dee batterie bi portable bi bu amul batterie du am sens oto bi boo amul moteur lu muy rafet rafet du am sens ihsaan na moom mooy ruux bi mooy moteuru diine te loolu moo taxoon a jug tasawuf li ci ba muy doon tasawuf mooy ihsaan boobu tamit moo tax tariqa yu bëri tamit sosu tariqa yi nga xam tegoon ci alquran ak sunna damay tariqa al qadriya tariqa rafaiya tariqa sazaliya donte daf am mën na am yeneen yu ci dugg yoo xamante ni bokk ci mais loolu moo ko taxoon a jug li taxoon ñu tos tariqa yi moo di delloo nit ñi parce que delloo nit ñi ci alquran ak sunna ak tënk leen dégg nga ba nga xamante ni seeni waxtu ndax waxtu dañuy alfaraax laa yabqa faraaxan espace du des noonu mukk espace gis ngeen moo tax tubaab yi sax bu ñu ñëwee fekk foo xam ne espace dañuy profité dugal fa dara si misaal exemple tey Njaasaan gi jamono yi nga xam ne école amu fi bu fekkonte ni école arabe bu mag amoon na fi wala daara ju mag amoon na fi amaat na école tubaab bi bu fi dee dugg tamit dina yeex trop wala du fa am ay ndongo yu bari mais dañu fekk espace waaw dañu wax kañ waaw dañu fekk espace moo tax tubaab loolu da koy exploité l'islam moo tax l'islam toujours espace dafay def dara yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu ñëwee fekk arabe bi de guerre di rayante seen biir di turante deret mu jëlee leen ci loolu bi mu leen jëlee ci loolu bu fekkee daf leen a bàyyi noonu rek dañuy delluwaat mu yàlla indi jihaad xeex pour tasaare diina dégg nga gis nga ko waaw moo tax dañuy an-nufuus laa tatruku shay'an illaa li shay'in comme benn borom xam-xam moo koy wax bakkan du bàyyi dara loolu dara léegi nag nitu tarixa yi seen ragal yàlla ak seen baax ak seen gis-gis ñu gis ni awaam yi maanaam mooy majeure partie nit ñi bu fekkee il faut nga tënk leen ci dara su ko defee léegi ñu tënk leen ci ay wérdu yoo xamante ni dégg nga waxam boo ñëwee ci tariqal qaadiriya laa ilaha illa allah malikul xaqul mubin ak li nga xam ne génnul alquran génnul sunna ñu koy def su ko defee du ñu am waxtu pour def yeneen te ku ne xam na ni bi Sénégal kii l'islam bi muy dugg côté yi ceddo gi bëri woon na fi du dëgg xuus maanaam lu bëree bëri lu bëri desoon na ci nit ñi amaat na booba tàng il faut que ñu amul lu ñu tudd ay buur a fi nekkoon ñu tënk nit ñi ci lu bari sinon rek dañuy delluwaat ci li ñu nekkoon
waaw léegi nag ñu tënk leen si loolu si di tudd yàlla li ko taxoon a jug tamit mooy tax booba tàng guerre bi tubaab bi buur yi kàccoor yi bari nañ fi ci ay ceddo tubaab bi tamit commencé naa dugg amuñu doole pour xeex pour def jihaad léegi il faut ñu tasaare l'islam si yoonu jàmm ñu tasaare ko si yoonu jàmm te tamit loolu réussite nañ ci bu baax a baax jox leen ay wérdu yoo xamante ni génnul alquran ak sunna ñu koy def dégg nga laa ilaha illa malikul haqqul mubin ak yenn dégg nga ak yeneen yu baree bari allahumma salli ala sayyidina muhammad suma dégg nga ak yu baree bari tarixa bu nekk ak kii bi nga indi waaw malheureusement nag du waxuñu si kaaw tarixa en généralement si yenn si tarixa yi la ñuy wax du dëgg léegi loolu dem di dem nitu ñeneen donnu leen ñu yar seen njaboot si jàngale ak jàng ak defar seeni xol ba nit nga xam dafay defar xolam ba mu mën a egg si yàlla ihsaan boobu nga xamante ni ñu koy defar si nit ñi di leen jox ay wérd di leen jàngal tamit fiq xam-xamu diine ak xam-xamu aqida mais malheureusement ja nga xam ne ñoo leen utu après objectif bi leen taxoon a jug ñu réere ko wala boog arrangé wu leen léegi concurrence dugg wut àdduna dugg ut mbooloo dugg loolu dem na ba mën objectif bu mag bi su ko defee nag feddi géew commencé di am tarixa bu nekk nag la doon sa intérêt fi mu nekk nii bu njëkk ba nitu tarixa yu dëggu yu njëkk yi ku mel ni si Abdul Xaadir Jilaani ak Abul Hasan Saazali dégg nga ak ñi ñëw seen ginnaaw tarixa Cheikh Sidi Muxtaar Kunti ak ni nga xamante ne tarixa li leen taxoon jóg l'islam moom lañu tegoon priorité mooy doon ëwal tarixa di saani maanaam tarixa faru la l'islam di aslu moo tax ñoom ñu mënoon a dund si jàmm moo tax ay tarixa yu bëri ay mutaaddi tarixa yu bëri ne woon na fi mais ku si nekk da ngay dem jële si sa morom dégg nga ñu duggalante kii ñëw jóge bokk si tarixa bi ñëw jàng si keleen waaw mbooloo taxu leen a jug mais mbooloo def leen a fekk si parce que boo bàyyee lépp ngir ragal yàlla xëccal la lépp mu ragal la mais nag ñu dem nag ba tasawuf ñi nga xamante ni après ñoo doon fa xalafa min ba'dihim xalfun adaa'u salaata wa tabba'u shahawaat benn a kañ maanaam xalfu mooy koo xam daf la utu da nga fay fekk nga nekk si lu baax mu utu la jàdd sa yoon dégg nga indi fale leen comme bi yàlla waxee si yonent yi ñi ñëw seen ginnaaw jàdd seen yoon indi fale la maanaam benn xalfu benn génération bu leen utu génération boo xamante ni mokkaluñu seen njàngal kii ko adaa'u salaata ñu sàggana julli wa tabba'u shahawaat ñu topp seen i bànneex fa sawfa yalqawna ghayyan lu mel noonu moo am tamit répété wu fii si tarixa yi su ko defee nag li nga xam ne sax moom moo xam ne moom la tasawuf gënoon a bañ mooy àdduna te moom la jugoon tamit pour xeex ko te objectif tasawuf bi muy set bi nga xam ne moom la nekk dafa jugoon pour lan pour delloo nit ñi si yàlla parce que si deuxième siècle bi yàlla yónnee yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mu ñëw ba gaañu premier siècle bi deuxième siècle bi si jamonoy asrul abbas yi nit ñi commencé di duggante si àdduna alal ji bari yi ñu bëri commencé na dugg si àdduna foofu na la benn groupe bu ñuy wax az-zuhaad li tax ñu tuddee noonu ay suufiyuuna mbubu suuf mooy leen dafa nekk mbubu oyof dañ ko doon sol dégg nga ngir sànni bi ñu sànni àdduna ñoo tax ñu tuddee noonu ay suufiyuun waa zuhaad mi ngi doog si zahid wéetal yàlla ba Xusayri yi sax nee na ñoom la ñu tudde ahlu sunna parce que bi ñu commencé dugg si àdduna benn mbooloo jug pour delloowaat nit ñi si yàlla dégg nga pour daw àdduna ñu tuddee na ay suufiyuuna kooku loolu mu kon tasawuf li ko taxawoon a jug dëgg-dëgg nitu suufiyuuna leen taxawoon a jug dëgg-dëgg mooy daw àdduna ak xeex àdduna waaye nag ñu dem ba ñu leen utu leen taxawoon a jug leen tax a jug fi mu nekk ni mooy àdduna ndax fi mu nekk ni tariqa benn mbubu la wala benn jumtuwaay la boo xam dañu koy utee àdduna maanaam dafa dem ba jotewul dara ak l'islam ba ñu dem sax ba moom mooy priorité léegi l'islam di secondaire te loolu mooy erreur bu mag bi kon ci gàttal daal ñi fi nekk li leen tax a jot sos ñi nga xam ne ñoo sos tariqa yi li leen ko tax a sos mooy dooleel l'islam mooy tënk nit ñi mooy tasaare l'islam si yoonu jàmm ñii tegg nañu bii boobu soit dañ koo xamul wala boog dañ koo réere wala boog arrangé tu leen waaw loolu ci gàttal kon loolu mooy li nga xam ne moo séparé diggante ñu njëkk ñi ak ñi nga xamante ni ñoo mujj actuellement ñu njëkk ñi boo demoon si ñoom ñu bëri si ñoom boo demoon si ñoom boo leen gisee rek ragal yàlla xayrukum man idaa ru'ya dhukirallah ki gën si yéen mooy koo xam ne boo ko gisee rek ne jàkk mu fàttali la yàlla loolu la nitu ñu baax ñi doon def mais exemple ñi nekk tey fii koo si dem àdduna ngay gën a fàttaliku koo si dem àdduna ngay gën a bëgg dégg nga kon loolu
ka lay topp boo ko tanewul ndax di nga ko yóbbu fenn ci mbooy gi rek nga lay yóbbu maanaam kii rek nga xamante ni ko tanewul doo ko mën a faj kon gis nga ko kon fi mu nekk nii bu njëkk ba ña doon toppee ña ñuy topp ñoo gën ña leen di topp moo tax boobu bi tasawuf di baax bi tariqa di baax mais actuellement mbir mi dafa ëlbatiku actuellement boo seetee ñay toppee ñoo tane sax ña ñuy topp waaw kon gis nga ko mbir mi dafa ëlbatiku dafa renversé wu kon loolu la li ko waral mooy li ma waxoon ci début bi rek ñetti mbir moo ko waral maanaam mbir mi li tax ñu sos ko fi mu jugee dañ ko réere wala bokk dañ ko bëggut a xam objectif am mooy fin bii bi nga xam ni foofu la bëgg a jëm nit ñi dañ ko réere wala dañ ko bëggut a xam mooy ni mooy wasaay li nga xam ni si ngay aw yoon bi nga xam ne si ngay aw ba egg si loolu mooy yoon bu set yoon bu baax yoonu lislaam maanaam tënku ci sharia ci zahir ak baatin si ngay mën a aw ba egg si yàlla ba pare tamit dañ ko réere toppuñu ko ñetti yëpp dañ leen a teg fale looloo tax moo séparé diggante entre ñu njëkk ñi ak ñu mujj ñi actuellement. tayib léegi est-ce que tarixa bu dëgg taxawee war na ci mën a juwoo ak nguur. waaw mën na nekk mais lu jafe la ndax bu fekkante ni nguur gu jub la nguur gu baax la kooku bu boobaa mu baax sax kooku juboo ak moom sax ci topp yàlla la bokk waaye nag lu jafe la parce que bëreetul. imaam Malik bi ñu ko laajee ne ko ndax gaa ñi nga xamante ni xam nga nguur yi bi yonte bi xulafaa raasidiin ay jeexee Aboubacar Omar Ousmane Aliyin Seydina Xasan ñëw toog juróom benn weer mu bàyyi nguur gi ndax pression bi nekk ci kawam mu aawi boobu tax am na doole te bëgg na nguur gi mu bakkoo ko xilaafa gi moo tax exemple modèle ci xilaafa lislaam jeex ba xanaa Omar ibnu Abdul Aziz moo ko dundalaat ay buur yu ne kon buur yooyu ay tooñkat la ñu dégg nga comme buur yi rek àdduna ma la yow Imaam Maalik dañu koo laaj ne ko ndax am ay benn groupe boo xamante ni toujours dañu doon contre buur yi ku mel ne xawaari jëkk ak yenn gu dañu doon def ay révolte parce que nit ñi nekkaluñ fi lislaam ñii ay nit lañ yoo xam dañuy yàq lislaam nguur moo leen yor àdduna moo leen yor dégg nga di révolte seen kaw nguur yooyu tamit di xeex ak ñooñu di wane itam dañ leen war a topp parce que ñun ñoo jiite ñooñu la yàlla teg ci kanam te yonte bi dafa santaane topp buur Imaam Malik laaj nañ ko mu nekk boo xam ne ko waaw ñi nga xam ne dañuy génn nag di attaquer buur di xeex ak moom di def ay rébellion te buur dañ ko war a topp ñooñu luy sa gis-gis ndax dañ leen a war a dañoo war a jàppale nguur yi xeex ak ñooñu wala dañoo war a toog te nguur yi tamit ay tooñkat lañu léegi ñan lañ ci war a àndal mu ne leen na am in xaraju ala misli Umar ibn Abdul Aziz su fekkente ni dañoo génn di xeex ak ku mel ni Umar ibn Abdul Aziz bu boobaa war na ci ku nekk mu jàppale nguur ndax jàppale nguur gu mel ni nguuru Umar ibn Abdul Aziz jàppale diina yàlla la ñu ne ko fa in lam yakun su fekkante ni nag ku mel ni Umar ibn Abdul Aziz mu ne leen daahum yantaqimu llaahu min zalimin bi zalimin summa yantaqimu min kilayhima bàyyi leen seetaan leen bàyyi leen yàlla jël tooñkat dóore ko tooñkat su ko defee bu yomal xiyaamee mu fayu si ñoom ñaar ñëpp comme mooy li yàlla di wax ci alquran wa kadhalika nuwalli baada zalimina baadan bima kaanu yaksibuun dañuy jël ci ñenn si tooñkat yi di koy dóor a ñelle te defe naa loolu gis nañu exemple bu bëri ci àdduna lu bëree bëri ci àdduna ba misaal bi ñu gën a bokk na ci misaal yi ñu gën a jég mooy Saddam Hussein tooñkat la woon dégg nga yàlla dóore ko tooñkat américain yi kooku bis bu nañu gis misaal bu mel noonu waaw wa kadhalika nuwalli baada zalimina baadan bima kaanu yaksibuun léegi nag nee nañu sax loolu bokk na ci sabab yi nga xam ne moo tax nguur gi état bi jamono yooyu dóor Imaam Malik ku ne xam ne dóor yooyu ñu ko dóoroon dóor yu métti ba nga xam ne sax nee na dem ba nga xam ne ay loxoom daal di kii yàq ay loxoom mu jël si sax feebar dégg nga dematul si jàkka ja ak yu mel noonu mais en tout cas gis nga ko kon nguur bu mel ni nguuru Umar ibn Abdul Aziz wala nguur gu mel ni nguuru Seydina Aliyin nguur yu mel noonu kooku ñàkk koo jàppale ko si jàppale ya kooku moom tariqa mën naa jubóog moom pour tariqa jubóog moom tariqa bi jub na jàppale ko si jàppale yàlla la bokk amma nguur yu mel ni yoo xam ne bu wute naa ñoom nguur yooyu mooy nguuru saay-saay dégg nga kooku moom jubóog moom dafa mel ni rek jubóog saay-saay waaw kon tariqa mën naa jubóog nguur mais nguur gu baax te loolu jafe na mais actuellement kon mën nañu wax ni actuellement fi mu nekk nii jamono yi ñu toll tariqa jubóo si ak nguur mooy tariqa boobu yàqu na tariqa boobu aw na si yoonu dëngte
parce que li ëpp si nguur yi en général yi àtte àdduna fi mu nekk nii gisuñu si nguur goo xam ne dafa tegu si lislaam dafa tegu si tariqa rachida mooy xilaa tari yoon bu jub boo xamante ni moom la fi yonte bi bàyyi kon actuellement li ñu mën a wax mooy tariqa war na sori nguur bu jubag nguur rek mooy yàq na tariqaam jam-jam am na ko fi mu nekk nii parce que nguur gi toppul lislaam faalewul lislaam yoonam nekkul si lislaam tey oustaz comme feebar bi ba léegi moo indi waxtaan bi lan ngay tàggatoo ak ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan pour ñu mën a sàmm seen bakkan mën a yëwanal seen dund. waaw li may tàggatoo rek mooy ñu gën a farlu njëkk ñu gën di ñaan yàlla parce que jullit ñaan la am dégg nga ñaan moom mën na lu nekk ci ndigalal yàlla yonent bi waxoon na ni laa yaruddul qadaa illa du'a nee na ndogalu yàlla ñaan rek koy delloo waaw mu waxaat ni addu'a wal ibada ñaan yàlla ci boppam sax mooy jaamu yàlla ndax ñaan mooy ci nit ki ñaan mooy toroxlu bi nga xam ne toroxlu mënu ko weesu ndax boo demee ba wane sa ñàkk ak soxla bi nga soxla yàlla wane ni yow ku doy di nga munoo def da dégg nga kooku toroxlu mënu ko weesu kon ñu góorgóorlu di ñaan yàlla te nit ñu baax ñi doon nañu ko tudde soldaari guddi moo tax Mu'tasim ci xulafa abbas yu ne ci la bokk bi nga xamante ni armée am solal na nit ñi ci Bagdad mooy bi mu tàggatee armée boo xamante ni ay turkiyen lañu tàggat leen ay turki lañu tàggat leen ñu solal nit ñi nag tooñ nit ñi lu bari borom xam nit ñu baax ña fa nekk dañ ni ko bu fekkante ni jugoo fi yàgg sa armée dem dëkk ji fi leen dañ la attaqué ak ngànnaayu guddi yi maanaam mooy ñaan ak soldaaru guddi yi waaw mu ne leen nag soldaaru guddi yi moom xajuñu si man daal di déplacé wu dem dëkk fu ñuy wax Samura de dafa benn ville bu ñuy wax Saa Amarra mu di ko tuddee Samra ville la boo xam ne Irak kon moo non mooy Saa Amarra bokk na si ville yi nga xam defe naa fi nekk ni deena boo mooy loolu léegi su ko defee ñu léegi mu daal di fay toxu mais après ville boobu dañ ko mujj ay attaques yu bëri lañ ko mujj def mu mujj bokk si ville yi nga xamante ni daal dañ koo yàq léegi kon ñaan mooy ngànnaayu jullit kon ñuy ñaan yàlla tuub parce que feebar yi balaa la boo xamante ni yàlla daf koy nattoo doomu aadama yi wala mu leen ci mbugale waaw kon feebar bu mu am rek xamal ni tooñ am na fa kon nañu tuub dellu si yàlla di jël tamit suñuy matuwaay ndax tamit jël say matuwaay si jaamu yàlla la bokk di topp tamit ñi nga xam ni comme ni ma ko waxee sànq seen xam-xam màcc na si mbir mi muy médecin yi topp seen i ndigal nit ñi seen i conseil ak seen i directive ak seen i orientation ñu topp ko loolu tamit si li nga xam ni yàlla santaan na ko si la bokk mu fegu lu ñu mën ndax jël sabab bi tamit utewul ak tawakkul waaw nit ki dina def tawakkul ba pare jël sabab bi nañ jël sabab yi sax daf sabab yi sax bokk na si tawakkul yi gën a mat waaw waa ji bi nga xamante ni yeew na bàyyi na ñëw na si gileemam bàyyi ñëw na si jàkka ja ne gileem gi daal di koy bàyyi mu dem ni daan koy maa ngi wakiilu si yàlla dénk ko yàlla yonte bi ne ko da nga koy yeew ba pare doog a wakiilu waaw kon nag li may tàggutoo rek mooy ñu ñaan yàlla tegguñu feebar nattu bi ñi nga xam ni yóbbu na leen yàlla yërëm leen ñi nga xam ni dal na leen yàlla saafara leen ñi mu dalagul yàlla yàlla def bu mu ñu dal yàlla teggil ñu ko dégg nga daal di koy yóbbul felen daal di ñuy jëndal balaa bi daal di ñuy xër si boppam def ko tamit mu nekk loo xamante ni tamit dañ ciy jëlal leçon pour gën a topp yàlla waaye tamit day gën a yëkkati suñu daraja day gën a defar tamit ëllëg amaat mu nekk loo xamante ni mbir la boo xam ni sabab la boo xam ni pour diina yàlla ji doo nekk am doole daal di tas leeram tas ci àdduna bi kon loolu daal la ñuy tàggatoo mbokk yi di ñaan yàlla daal yàlla muccal ñu ñëpp defal ñu jàmm yàlla xër ñu ci boppam wasalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi comme ni ko oustaz waxee ñu jëfe ndigal li bàyyi tere yi su ko defee ñu mën a muccal sunu bopp muccal ñi nga xamante ni ñoo dëkk ak ñun aussi mën a muccal sunu bopp tamit yawmal qiyaam kon lii lañ leen doon dégtal tey aqulu qawli hada wa astaghfirullah wassalaamu aleykum wa rahmatullah subhaanallahi walhamdulillahi la ilaha illa Allah